mu nekk koo xam ne ku amul taalibe la bëgg Serigne Touba lool buy waxtaan ci Serigne Touba yow mi koy diglu da ngay am yëg-yëg kontaan ndax wax ji muy wax dafa tegu ci xam-xam te mu xam ko te mu nekk loo xam ne ko boo ko fekk rek ci suuf lay toog nekk koo xam ne ku ma naw la lool. ay waxam nag nekk lu jar a diglu nekk nag lu jar a bàyyi xel ndax képp ko xam ne yaa ngi koy diglu di ko bàyyi xel jàppal ne doo mës a réer nga ñaanal ko gudd fan ak wér mu yàgg fi lool Mbàkke te yàgg ñoo jiite te yàgg ñoo teg ci yoonu jub jërë ngeen jëf. te nga aimé vidéo bi partage ko ak sa xarit yi bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def kon abonné wul gaaw activé cloche bi comme ça vidéo buñ dugal rek da nga am ci sa YouTube directement.